Sénégal Amadou Barrow Sénégal gaay ma dellu si waat taxaw seetlu si tolluwaay réew mi gaay wax sama xalaat ak sama gis-gis comme ni ma ko yàgg defee comme yow ñu koy defee comme ni ko ñeneen ak keneen di defee si Sénégal maanaam lu fi jot a jàll danañ toog si bopp koñ yi si vestiaire yi si grand place yi si waxtaanukaay yi waxtaan si loolu am na solo si réew day tax problème bi gën a wàññeeku ba pare solution am si salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum les abonnés gaay maa leen nuyu di leen siyaar di leen yégal seen yéeguwaay di leen nuyu ku ci nekk di leen wax ne Amadou Barrow Sénégal gaay ma dellu ci waat taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi wax sama xalaat ak sama gis-gis comme ni ma ko yàgg di defee tey nag dinañ wax taxaw seetlu ci li fi jot a jaar dinañ taxaw ci situation Mali bi fa président bi demee Macky Sall gisanteeg Assimi Goïta dinañ ci wax sunu xalaat ak sunu gis-gis buñ fa jógee dinañ andi discours Ousmane Sonko bi gaay di wax parce que moom saa yu waxee rek noo def mu andi polémique mu yëkkati waat fitna comme ni ko yenn gaay di waxee mais Ousmane Sonko mënul yëkkati fitna Ousmane Sonko du nitu fitna te du yëkkati fitna waaye nag ci biir vidéo bi di ngeen ci xam dara man moom sama gis-gis laay wax ci réew mi ndax sénégalais la ci réew mi laa bokk am naa xel am naa xalaat te wóolu naa ko te aussi tamit comme ni koy wax gaay di waxee rek activiste yi wax rek ngeen di def muy wax nag boo gisee wax mooy arme la mooy arme néew di doole yi soo amul doole sa kàddu mooy doon xolal sa las sànni tàccu waaw bu ngeen ñu nootee dugal ñu ci kaso goo xamante ne à ciel ouvert la tënk ñu wër ñu nombo wax rek lañuy mën te wax ci moom xanaa ñu dee mais ñuy dund am fuñ ko waxee dinañ ko wax kon yow yaa ngi tombé ci vidéo bi Amadou Barrow Sénégal la boo abonné gul da ngay bës bouton bu xonk bi nga abonné soo abonné bul fàtte waale cloche bi bu ko defee buñ dugalee vidéo rek nga bokk suñu koy njëkk a jot léegi nag taxaw seetlu bi dañuy tàmbali ci borom jinne yi borom jinne yi ci Sénégal ñi nga xamante ne dañoo am xam-xamu ñaan yàlla mu may leen ñooñu foog ñu taxaw seetlu ci ñoom nag ñoo ubbi vidéo bi dinañ taxaw seetlu tamit piscine olympique waaw piscine olympique tamit dégg naa am na problème waaw mais mënul am problème ba gën a am problème Dantec malaat yi fa nekk ñoom jamono ji kenn ëpp leen problème ci Sénégal léegi nag dañuy tàmbali taxaw seetlu bi gaay Amadou Barrow Sénégal plateau koo ma booleel ma joxoñ ko mu tàkk
da koy lan mere damay joxoñ mu tàkk man ko moo tax man bëgguma ku may boole ci ay yenn yi koo ma man di booleel bu ma meree bu ma yëkkatee sama tension bu ma koy joxoñ muy wàcc te man bu ma taalee caméra yaag yëpp laay taalaale. gis ngeen Sénégal fu mu toll gars yi dañuy am problème bu ñu war a lijjanti de mais duñ ko lijjanti ñoom am nañ xam-xam bi am nañ taxawaay bi wax nañ ko ba ñëpp dégg nañ ko mais léegi buñ demee bay taal sawaay buñ demee bay taal ay caméra xam nga gars yi tamit fi ñu toll nii jamono ji léegi Bijou Ngoné moom lañuy ñaan bu woo ko dalal ko ñu xool nu muy demee parce que am na émission yi pour loolu léegi nag gars yi man damay laaj lan moo waral genre wax yi quoi en fait gars yi jamono ji di ko andi ci jinne ay taal ay ray ay tëkku nit comprendre ay xërëmaate maanaam la moo waral mu jóg jamono ji ci Sénégal loolu tamit question la bëgg na ko xam ci seeni commentaire mais waa ji jot na ñu taxaw seetlu ci ay mbiram déglu ko attentivement. plateau koo ma booleel ma joxoñ ko mu tàkk. da koy lan mere. maanaam moom ci plateau bu toogee ci plateau bu ko booleel bu meree moom da koy joxoñ mu tàkk. may joxoñ mu tàkk man ko moo tax man bëgguma ku may boole ci ay yenn yi koo ma man di booleel bu ma meree bu ma yëkkatee sama tension bu ma koy joxoñ muy wàcc te man bu ma taalee caméra yaag yëpp laay taalaale. jinne yi laay téegal seen nday fu mën a nekk ñu génn ma taal moo tax ku jar a moytu lañ ñu moo tax ñi may woo seeni plateau du mën a bëri. nga ne jinne yi la may saaga fu mën di nekkee samay télé bi fu mën a nekkee du nekk si taal. allahu akbar kon ñëpp boo ko ñeem moo tax man bu naan sëriñ si yëpp a bokk yam damay ñëpp bokk ñu yem loolu moo am ci àdduna boo ko waxee ak boo ko waxut ku ne xam na ko loolu c'est pas du wax mais maanaam boo demee ba tollu benn niveau bi di taalaate Sénégal gaa yenn ba pare am ay taalibe dina yoo xamante ne yow dañ leen saaga di leen gëtam foo leen soxlaa dañuy ñëw ngay daw dépense di lijjanti xoolal ñu lay lijjanti teg la ci code xam nga Sénégal moom ku fi dund moom ku ne ci code lan la teg code mooy code bi mooy loi bi waaw respect wala yaa ma gën a xam rëbës du fees gaay nag fii lañ toll divertissement fooyee xelu nit ñi nappaate tiitalaate te ku ne xam na ne xoolal bi jamono di jamono ba léegi laa lay wax ni kenn deewul ñëwaat nettali bi ci ginnaaw ñëpp ci bokk yam kon mandu war na ko nekk quoi ci côté boobu gaay nag jamono ji nag ñoo gën a fort sax yàlla parce que commencement bi ñoom ay ñaankatu yàlla la ñuy dikkee ñoom dañuy ñaan yàlla waaw cela veut dire nag kuy ñaan yàlla man yaakaar naa war nga ko mën a ñaan leneen lu mooy genre xam-xam yi quoi nga am possibilité di ñaan yàlla bi nga xamante ne li mu yor du jeex te fu mu jëm du fa doy gaay war ngeen suqali Sénégal de Sénégal soxla na ay jinne yu ko tabax comme que jinne dañuy tabax mën nañu ko woon ci jinne ñu tabax Sénégal libéré Sénégal ci xiif bi te loxo gaay yi di newal doole askan bi loolu moo ëppoon solo ci seen xam-xam ànd manko taxaw xeexal nasaraan bi mu jóge fi mënoo leen loolu sunu ressources premières yi ressources yi nekk ci suuf bi zircon bi pétrole bi gaz bi gaay di ko tonni di ko yóbbu comme ni mu leen neexee yéen taxaw leen ci diggante bi politiciens yi fooye Sénégal jamonoy Senghor ba léegi taxaw leen ci diggante bi andi seeni jinne
loolu moo ëppoon solo ay taalante. mais am loo metti sëñ Dame looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. kanam yàlla danaa tàggatoo waaye loolu naqari na ba ci kanam yàlla sëriñ bu ci ñaan tamit na nga xam ne yaa yanoo mission lu lay ñëw sa kaw loolu na nga am sa fit te am sa ful la. bébé yooyu couche ne ñoom si fédération bi lañu ko amul. kon sëriñ si am fula li ngeen yor mission la te mission bi xolal fexe sa réew xolal sigi doon premier niveau mondial fexe nu Afrique doonee benn ñun loolu lañ leen di woo ci xeex mbuxum xeex corruption jaay doole bi ci réew mi ñun ci loolu lañ leen di woo ba tey soxlawuñ leen ci xam-xamu taalaate buñ fa jógee nag gaay vite fait dañuy ñëw songu la daam la moom daa mel ni moom lañ dénk jamono ji doxalinu piscine olympique mu am nag lu ko metti loolu ci piscine bi da koy wax ñu jàll dem bu jaree wax ñu wax bu jarul wax tamit ñu jàll dem parce que tamit sénégalais la te wax na te waxam tamit jar na ñu déglu ko bàyyi ko xel parce que tamit autorité la ci réew mi ñu bàyyi ko xel gaay yi te ngeen di moytu gaay di taalaate saa su ne mun nañ leen taal moo tax jamono ji damay kolowu balaa gaay di ma taal. bébé yooyu couche ne ñoom si fédération bi lañu ko amul kenn amu ci licence te kenn du fay du ñu fay 100 francs du ñu participer si piscine bi 100 francs man tey bi ma ñëwee dama fekk kii bi yàqu bassin yi dama fekk mu noir comme seen micro bi. sama gaay li ngeen def ëpp na piscine nan ngeen si mën a sangoo ba mu noir sama gaay kii bu waxee war naa wax bu waxul war naa wax waaye man damay wax damay gaay damay bëgg joxe sama avis quoi tamit si yenn yi parce que tey ku ne gis na technopole am na ndox bu fa ne te sinuwaay ñi ngi fi sorewuñ te ñu leen a woo gaay ñu defar foofu ay piscine créer foofu benn genre piscine olympique ñu taxal ko foofu parce que ndox baa ngi fa sinuwaay moom loo leen tegal rek ne leen lii laa bëgg fii rek ñun dinañ ko def te buñ fa amee ndox tamit day gën a yomb ñu yóbbu ko foofu génnee ko fi mu ne nii ñu lijjanti loolu ba pare léegi nag buñ ko toxalee foofu léegi nag ñu xool nag léegi ban njëriñ lay amaat parce que actuellement ni piscine olympique dafa law de ci piscine olympique bi nekk foofu te daa mel ni benn piscine olympique kese tamit moo am ci Sénégal te Sénégal yi tamit dama xamul lu ñuy dox di fii ak piscine olympique ban développement la war a mën a am réew mi ban njëriñ ba mu jar yow nga mën a taxaw fii tamit di expliquer quoi gars yi tamit ñoo bëgg gale hôtel wala 59 000 am na lu la askan wi jox décision boo jël nag yow ak askan woowu la ñun suñu yoon newu ci te décision bu waay jëlit respecté nañ ko wax ju bëri ji jaru ko lay yu bëri yi jaru ko kilifa day mat kilifa sañ li muy def dem toog jàpp ñàmburam man de Ousmane Sonko du ma commenter décision politique bu beneen leader parce que sama yoon newu ci waaye xam nga Macky Sall ndeysaan président de l'APR defe naa dafa jaaxle ba xamante man tey bi ma ñëwee dama fekk kii bi yàqu bassin yi dafa fekk mu noir comme seen micro bi ma def effort sonn si ba bëgg a dee ba ñu am fitu organiser fi 8e championnat jox ma premier trophée bi ñu joxee man maa ko joxe si ma woo leen nag si jàmm parce que man fu ma nekk damay bëgg jàmm mais nag ñii xam naa ni nitu fitna lañu li ñu réserver ñëpp nag moom lañ ma réserver mais mënoon lañ ma bàyyi ma dal ba ci kanam et c'est dommage. laaj nga laaj bu am solo. yow dimbali ma defal nii waay. sëñ Cheikh laaj nga laaj bu am solo. waaye même yeneen kilifa ak yeneen ñaata nit la récupéré. laaj nga laaj bu am solo. yow dimbali ma defal nii waay. sëñ Cheikh laaj nga laaj bu am solo. muy gàllaaju sécurité. te depuis bala nga dem lu xew kan ngay waxal. yóbbu woo juróomi nit ñu war ko moo tax loolu amul solo. gis ngeen de li am solo mooy. day taal. dafa am loo xam ne door na.
yow moom day taal moom si plateau taal caméra yi lépp lay te taalaale. loolu gannaaw yàlla dara mënatu koo. am ngeen ku kànd ñëwoon na fi ne day xar géej gi fàttaliku ngeen ma nga ko. doore nag 2019 nit ñi seetuwuñu bu baax. lii la jur 2019 après. nee na 65% la jógee. te les ñëw conséquences nag 59% gis boo na xam yeneen ne ak ñëpp xam nañ ni yeneen ak matu ko. yeneen ñi ngi ñëw. ñi tax ñi waxagul jógee dara foofu mu ñi ñëw dañuy élection ñi locale. maanaam lancement bi lañ leen di wax. ñeneen waa ji wàcce na en Gis na deçà de. de 50%. génne ay waaye statistiques. jamono jii nii fi ñuy ñoom ñu jóge di génne yegg benn carte Sénégal xoolal peinture départ ko ko mu Maroc. sax di manipuler Sénégalais yi. jëgal sa waay day Mais wax nañ ni dem. mais benn affaire moo ñëw nekk ci ginnaaw élection législative. di ko expliqué gis nga. su ma juumul mi ngi entre Dégg nga 42 waay. et 48%. laaj nga laaj bu am solo. bu ñu demee yow dimbali ma defal nii waay. jàll soo amee 30 wala 25% dina ma jaaxal. sëñ Cheikh laaj nga laaj bu am solo. muy gàllaaju sécurité. te depuis bala nga dem lu xew kan ngay waxal. sëñ Cheikh ñi dañoo lakkale. xam nga léegi-léegi mooy dafa am ñoo xam ne dañuy jóg di ñëw ci jotaay bi te kenn woowu leen. coalition Yewwi Askan Wi. est-ce que duñu pause. dem na am solo. ndax yebbu ma ñëw. nga xam ki tukki ba tey bi nga ñibbisee mën naa ne da nga yëgal niveau yi sëñ bi tey da nga teel a octave niveau yi lu xew. dara xew sëñ dégg gis nga maara yi génn fii dagar émission dagar ci émission yi ma lay daggloo waaye fi ñu doon bëgg waxtaan yi buñ ko seqee ñu waxtaan ko ba mu yegg ta du ma ci tooyal xolu. ma gëm nag ni Pastef dafa am taxawaay bu mu am ci coalition boobu. sëñ bi da ngaa teel a octave Ma niveau yi réaffirme ko quoi ne dama am tey daa la teel a Pastef gën a non bokk mais ci te affaire bi dafa coalition Yewwi yéeme Askan Wi. quoi. nga xam ki tukki ba tey bi nga ñibbisee mën naa ne da nga yëgal niveau yi sëñ bi tey da nga teel a octave niveau yi lu xew. dara xew sëñ dégg gis nga maara yi génn fii dagar émission dagar ci émission yi ma lay daggloo waaye fi ñu doon bëgg waxtaan yi buñ ko seqee ñu waxtaan ko ba mu yegg ta du ma ci tooyal xolu kenn te du ma ci yeggu kenn ki fenn si Ousmane ñu ngi tudd lu bëri ci jotaay bi tey mais am na fa am solo. am benn xale bu góor bu taxaw ci sama kanam di wax ak man ne ma pap yow yaay sunu dernière chance. billahi waroon naa ko annoncé sax Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall a ngi nii de. kii mooy Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall moom benn xale moo ko romb moom wala moo romb benn xale bi jàpp si loxoom ne ko Pape Djibril Fall yaay sunu dernière chance mais booy Pastef yi ñoom dañuy tontu booy yooyu. nee nañ ko doo suñu dernière chance mais Ousmane Sonko mooy suñu dernière chance léegi nag affaire de dernière chance ak sa affaire yooyu noonu xoro moo amul fii Sénégal moom Pape Djibril Fall boo demee ba yaakaar ne yow kese yaa mën a génnee Sénégal si guuta bi mu nekk nii kon yow sax nga sénégalais yi quoi yow respecté woo benn sénégalais yi parce que am na yoo xamante ne même boo koy inventé di ko wax wala boo koy wax pour mën a capturer yenn gars yi captivement maanaam jamono ji moom boo xoolee benn affaire moom maanaam politique gu Léopold Sédar Senghor la yor Pape Djibril Fall politique gu ñoom Léopold Sédar Senghor ay ñoom Abdou Diouf parce que jamono ji ay yaafi yu nekk ak yooyu noonu ñun intéressé wuñu parce que Sénégal li koy réglé nekkatul ay politicien ay fal ay folli ay voté Sidi Lamine Niass waxoon na leen ko dam leen ngeen xooli ko borom xel yi nag xam nañ junju doy na borom xel Pape Djibril yeggalil li ñu dese daa bëri Pape Djibril. am benn xale bu góor bu taxaw ci sama kanam di wax ak man ne ma pap yow yaay sunu dernière chance. billahi wallahi wa taala ku la wax loolu waaye da lay nax billahi da lay nax Ousmane Sonko mooy sunu dernière chance billahi yow li jëndiwul la sax li jëndiwul la Ousmane Sonko mooy sunu dernière chance en dernière chance waaye kii en général tey Sénégal boo xoolee jamono ji fi ñu toll nii gars yi xoolal actualité bi xamala la saako soble 50,000 francs lay jar gars yi dañoo xëy rek yokk soble bi léegi nag soble bi gars yi yokk man li ma ci gis mooy soble li mu mën mooy togg soos quoi parce que sénégalais dañ bëgg soos waaw
lépp lu ñuy togg dañ ciy boole soos te soos bi soble bee koy def soble bi soble mbay mi ak soble importé bi léegi nag gars yi ñoom gis nañ ne demande soble bi dafa bëri ñu aj prix soble yi gars yi di xoolal gars yi instant bi ni mer taxaw génn xeex ko xeex bu gaaw ba gars yi jamono ji ñi ngi xool lu ñuy lijjantee soble bi pour mu wàññeeku te màggal gaa ngi ñëw te ko xam màggal xam soos man Sénégal bi ma gis nii non Sénégal génnagul ci guuta bi de te soble lu dul togg soos gars yi wax la ma leen la mën quoi soble lu dul togg soos laaj leen ma lan la mën soos waaye nag c'est normal bu fekkee ne yow si dëkk bi ngay dund maanaam Afrique bi nga nekk di dund mooy Afrique bi nga gis nii bi la tracé nii kaso la lii nii Afrique colonisation bi la lii moo waral duñ dem fenn parce que ay dëkk yu ndaw lañ ko def xar ko xàppati ko tas ko ba mu nekk ay dëkk yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw léegi dëkk yu ndaw ndaw yooyu noonu duñu am poids pour taxaw wone seen bopp ci àdduna bi mais il suffit que ñu daji frontières yi nii ngeen di gis doole maanaam doon benn Afrique foofu ngeen di comprendre carrément ne chef d'état yi nekk fii nii président yi xoolal liggéeyuñu sax nekkuñu sax ci niveau boobu ay liggéey nii xalaatuñ ko parce que ñoom buñ demee ba nekk président li gis ponkal yi ñuy gis xam nañ leen de ponkal yi boo néewee doole am nga problème de dañ lay jéggi rendi léegi nag ñoom fi ñu toll nii dañuy jéem a sauver seen bopp parce que falu nañ mais mënatuñ dellu ginnaaw parce que gis nañ réalité yi gaay di wax léegi nag réalité yooyu noonu lan moo lu ci dugal mooy fal leen ma jàpp ma génnee leen ci guute yi fal leen ma président bi nangam fal leen ma ñu ba gaay fal la nga ñëw nag jàkkaarloo nag li président bi jàkkaarloo woon loolu moo nekk réalité bi mais nag bu fekkee ne peuple bi moo porté révolution wam jàppale la yow jàpp sa loxo dugal la pale fal la boobaa fa ngay muccee mooy ñaari choix moo fi nekk bële boo yéegee dootoo am doole da ngay mujj plié wu jaay sa dolli maanaam continuer wante réew mi mais bii nii nag mooy bi gën a yomb bi boo yegsee yow da ngay am beneen politique te aussi lépp looy def rek day concerner peuple bi comme Mali xoolal Mali nu mu demee peuple bi dañoo jóg xoolal ànd ak imam Dicko dem de déloger ji IBK ne dañ koy déloger ji gaay foofu lañ tàmbalee peuple bi jóg amul kii moo fara kii amul kii parti bi la bokk xol déggoo ma jóg dem biñ demee xolal dañoo am résultat te résultat boobu mooy daw ba léegi ngeen gis ngeen lépp lu xew Mali imam Dicko di ko gaay di jàpp di jàppale ñu nekk ci benn action di bañante di ba dugg ci ba xolal ba lii am ci tubaab bi ñoddi affaire de embargo yenn président africain yi ànd ci embargo bi ñu yaakaar ne Mali day pëtax Mali gën a jóg taxaw siggi parce que li ko war la def te boo defee li la war moom doo mësa réer doo juum te lépp looy def day am solo te dañ ciy gis sa bopp foofu la jamono ji toll amatul naxante amatul tricherie amatul jël sa askan jaay tayle fi looloo fi am naan sudul tubaab bi duñu dem te ay c'est faux affaire bi il faut que africain yi xool dëkk yu mën a ànd booloo ñu nekk ay dëkk yu mag a mag a mag président yi mën nañoo nekk ay gouverneur ci dëkk yooyu ñuy teg ay grand projet teg université yi andi waat jàngale ñoom Cheikh Anta Diop docteur professeur savant éminent
andiwaat maanaam xoolaat ban làkk la ñuy tànn même bu dee làkku Égypte antique bi ñuy wax wala làkk bi nga xamante ne tey Cheikh Anta décrypté woon na ko andi si bindin bu yaatu ba gaay yi liggéey ci liggéey bu am solo ñu nekk nag ay africain d'origine africain bi ngeen gis Afrique bi lii Afrique bi lii ngeen yaakaar dëgg la Mozambique Érythrée lu ne ngay gis Mali ñëpp ci biir ñu jël ko xaajaat ko dagg dogee ko parce que dañoo toog Berlin imagine li ma lay wax ay tubaab yu toog ci benn taabal jël photo Afrique def ko ci benn tableau jàkkaarloog tableau bi naan léegi naka la ñuy def pour mën a gérer dëkk bi parce que ñoom ñëw nañ fekk Afrique di xeex ak Afrique parce que infiltration lañ ñëwee sàkku ci xam-xam buñ demee nag ba am xam-xam ñu jëlee xam-xam bi yóbbu seeni dëkk di toxal ndànk-ndànk di toxal ndànk-ndànk buñ demee nag ba gis nañ dem nañ mën nañoo dem après dañoo ëlbatiku songaat Afrique boobu jamono jooju c'était comment la terre-mère moom la tey gaay ñuy wooye na leen ay kémit les kémit waaw foofu la jóge Cheikh Anta wax na ko muy xemit waaw xemit muy charbonné waaw charbonné la loolu tamit gaay du leen ko jàngal ci école yi buñ jógee foofu nag ba songo Afrique di ko néewal doole di ko songo di ko kii parce que africain yi ñoom en fait ñoom yi nii ñoom xalaatee wuñu woon ñoom fi gaay di xalaat ñoom fi ñuy xalaatee ñoom dañu doon def rek li ñuy def jàppee leen ay doomi aadama comme niñ nekkee ay doomi aadama mais nag ñoom biñ ñëwee ba am li ñu bëgg dañoo mujj trahir africain yi maanaam kémit yi nekkoon seen Afrique di dund ñu nekk ci nag di xeex yi xam nga di def lii di dugg ni fii après nag ñoom ci lañ dem ba benn instant am ci ay élément yoo xamante ne nag ñoom la ñuy tuddee les collaborateurs ñuy bàyyikoo ci ñun ànd ak ñoom gën a tegaat ay plan seen plan yooyu nag lañuy dóor di dem ba Afrique nag dem ba tasaaroo parce que boo xoolee bu lay nettaleel esclavage 400 ans te balaa esclavage européen yi arabe yi ñoo njëkkoon ci esclavage ñuy def lu leen neex ba tey xeet boobu ñu ngi nii fii di dund vous comprenez foofu la gaay tollu léegi nag ñun bu ñu xamul ne barrières yi frontières yi dañ ko war a daj booloo nekk benn te waat sunu ressource sàmmal ko sunu bopp tegaat ko ci yoon créé waat monnaie commune buñ ko deful tubaab bi mënul ñëw fii si yaa ngi dégg ngay tëgg di fecc di fo nekk ci ay piscine di lijjanti ay soble bu manqué mu lay développer sa réew quoi loolu xel xalaatu ko ñoom bu leen mës a xalaat daa lay wax ñu développer sa réew parce que dañ ko tële mënuñu ko actuellement nii dañoo wéeru sa kaw di nàmp parce que xamuloo loolu duñ la ko jàngal ci école yi parce que école yi ngeen di gis ni école française la lavage de cerveau bu am solo lañuy def ci yéen ba ngeen yegg bépp niveau étude maanaam élevé université foofu la leen di canaliser nag foofu ngeen di sukuraatee bu ngeen génnee xolal seen boppee xolal beneen xalaat moo ci ne parce que gars yi dañoo pare tey bu mu leen jaaxal Abdou Diouf nekk sénégalais nekk ancien président du Sénégal Abdou Diouf séeréer Abdou Diouf wolof Abdou Diouf amul lu muy dem yow liggéey la nga Sénégal ba retraité yow nga dem nekk président francophonie yow nga dem nga ne léegi làkku tubaab moom ngay dem liggéeyal quoi en fait loolu yéen nu ngeen ko mën a xalaatee
bu ngeen ko mën a gisee gaay te loolu jàll na parce que ñoom xam nañ niñ ko sekkal parce que dañu canaliser ci benn système bi ñu canaliser nag mooy daw dépense am jabar am ay doom tabax kër kaasewu natt retraite yoo fi am ambition bi loolu la bu la yàlla wërsëgalee nag nga naan da ngay bëgg a diriger réew mi da ngay def social da ngay nangam xool noo yaatalee sa bopp sa compte personnel moo fi am mais gars yi pareeguñu te ñun pareeguñu waaye nag li mooy dëgg de te kenn du leen ko wax fii rek ngeen koy déggee léegi nag dañuy dawal situation au Mali ñu déglu waa ji. léegi gis ngeen ni ba ñu dindee embargo bi une semaine rek Alassane Ouattara daal di yab benn avion boo xamante ne avion bi tey beneen secret feeñaat na ci biir avion bi andi woon militaire yi secret bu rëy secret bu baax secret bu duur secret buy dalal xolu sénégalais Alassane Ouattara daal di yab benn avion boo xamante ne avion bi tey beneen secret feeñaat na ci biir avion bi andi woon militaire yi secret bu rëy secret bu baax secret bu duur secret buy dalal xolu sénégalais bu rëy feeñ na parce que ginnaaw bi mu jëlee ay soldats ginnaaw ba mu waxee moom Alassane Ouattara Macron ni dinaa fexe ba daaneel nguuru Mali bi fexe na ba sonn mënu ko daaneel ginnaaw bi OTAN ne dina attaqué jaar nañu ci Côte d'Ivoire jox leen li nga xamante ne moom lañ leen war a jox ba nga xamante ne Côte d'Ivoire yundi na 50 soldats yoo xamante ne benn nga ciy dindi mu jox la 49 dugal. gaay ñu bàyyi xel embargo bi Alassane Ouattara président Côte d'Ivoire ay doomu réewam dañ leen jàpp biir Mali mais bi leen jàppee biir Mali Alassane Ouattara dafa dégager ay responsabilités am ne yëgu ko waa ji nag loolu lay leeral fii ci vidéo bi yow man dama ci profité waale wax ci Macky Sall demoon Mali bi mu demoon doon lijjanti force spéciale yi maliens yi jàpp seen libération bëggoon ci am lu ko leer ba tey Macky Sall la moom moo gën a gore ci président yi liggéeyal France yëpp parce que bi France soxlaa demal na ko Russie tey bi France soxlawaatee ñëwal na ko Mali te bu leen fàtte Emmanuel Macron jamono jee passé mi woon Afrique lan moo tax demul Mali loolu question la de xawma boo leen ci xamee dara ngeen yeggee ma ko Alassane Ouattara la moo tax jéemul lijjanti ay doomi réewam mais Macky Sall mooy dem en tant que pays en tant que président Union africaine yow yaa ngi dem Mali di lijjanti ay force spéciale te barki Dembo Njaay fii lañu jàpp ay force spéciale ñu ëlbatiku ay dee am ci ba tey loolu leeragul te Sénégal la xewee te yow yaay président Sénégal ñu koy muñ ba léegi le 15 août bi nga nekkee Mali boobu la gaay joxe date ne dañuy tuxal le Dantec ñu jël malaat yi sànni leen ci biti personnel bi di xeex directeur bi ne day déménager te li mu wax du ci dellu ginnaaw léegi yéen sénégalais yi yéen nu ngeen gisee wax ji ak liy jot xew nii yépp
dëkk bi li fi nekk boo ko waxul da nga ànd si danga see ànd quoi man loolu laa gis man nag li ma gis sama xalaat dinaa ko wax dinaa ko bokk ak sénégalais yi léegi nag ñu continuer. ci avion soldat yooyu ba ñuy ñëw seen carte d'identité yi ñu yoroon du ay carte d'identité soldat parce que da nga ciy fekk ñu ne kii menuisier la kii jaaykatu yàpp la kii plombier la kii mécanicien la kii jaaykatu lu nekk lañ fa bind tailleur la lu nekk la ñu bind ci profession passeport yi loolu mooy wane ni du ay passeport vrai dañoo falsifier ay passeport pour jël soldat yooyu dugal ko Mali te Mali du yëg ni ay soldat ñu ngi dugg ci biir këram waaye lu ñu xamul mooy jamono ji ñu toll service de renseignement yi nga xamante ne mooy renseignement malien yi Russie da cee bokk comme ni ñu bokkee ci biir Centrafrique booba nga xamante ni lépp luy xew rek Russie yi dañ leen di wax ni lii mooy waaj a xew moo tax ñaari avion yooyu ba ñuy jógee Côte d'Ivoire balaa ñuy yegg si Mali fekk nañu militaire malien yi taxaw di leen xaar aéroport ñoom dañoo wàcc rek ñu jàpp leen ñoom ñëpp bañ leen jàppee si la ñu laaj gouvernement malien kii bi Côte d'Ivoire ni ñun de jàpp nañu fii ay soldats naka lu tax lii ñoom ñu daal di répondre fële Côte d'Ivoire ñu ne ñun de xamuñu leen ñi ngeen jàpp waaw xamuñu leen bu ñu waxee ni ñi ngeen jàpp dañoo jàpp gaay yi biñ jàppee gaay yi dañoo woote ñoom directement Côte d'Ivoire ne la ñun kat jàpp nañ seeni doomi réew lu ngeen ci xam gaay yi naqal quoi ne ñoom actuellement nii non jàpp nañ ne am nañ seeni doomi réew yi nekk ci àll bi gis ngeen fi gaay tollu gaay yi ñoom jamono ji moom instant bi ni moom sacrifié nañ leen mais ñoo ko def parce que am na yoo xamante ne moom boo demee ba nangu ko loolu ci dal xolal yow yaay propre responsabilité waaw parce que ay doomi aadama mënuñoo sol costume nekk ci palais di dund gu neex xam nga bien gardé bien sécurisé yow nga bëgg a nekk ci dëkk bi wala ànd ci xam nga di leen gën a xam nga di leen jaamu quoi en fait parce que lii jaamu lay nduru lii nekkatul mission kon lan la Alassane Ouattara bu dégager responsabilité kon kan moo envoyé gars yi ñu leen Mali daal di leen wax kon xamu leen ñooñu ñun jàpp nañ leen ak ay ngànnaay yu bëri léegi ñun dañ leen di considérer comme ay mercenaires te mercenaire moom rey rek moo dagan wala tëj ñaar fukki at bi ñu waxee loolu askanu Côte d'Ivoire ne Alassane Ouattara waroo def loolu yónni ay doomu jàmbur ñu jàpp leen nar leen a rey nga ne xamoo leen ñoom ñu defaat beneen réunion ñoom Alassane Ouattara Côte d'Ivoire ba ñu defee réunion bi ci la ñu décidé jénn pour wax ni waaw finalement suñuy militaire lañu waaye nag ñoom dañoo ñëwoon foofu pour jàpp. gis ngeen bi gars yi xawee laaj bëgg affaire bi jaxasoo gars yi dañoo àndaat xoolaat rang yi comme ni ko gars yi di defee rek xoolaat njaboot bi gis ne effectivement gars yi wa manqué nañ kon ñi manqué ñoo dem kon nu fa demee noonu gars yi interveniraat déglu leen bàyyi leen xel. li nga xamante ne mooy ONU ci sàmm Mali bon dañoo ñëw pour jàppale ONU ci sàmm Mali waaw. Ivoiriens yi bi ñu layee ba ne gars yi ñoom actuellement ni ñoom ñoo leen envoyé mais biñ neexee ne ñoo leen envoyé waaye dañoo ne affaire bi ONU la maanaam ONU la gars yi jam affaire bi ONU Nations Unies wala affaire yi viré waat déglu leen bu baax. ci la ñu décidé jénn pour wax ni waaw finalement suñuy militaire lañu waaye nag ñoom dañoo ñëwoon foofu pour jàppale li nga xamante ne mooy ONU ci sàmm Mali bon dañoo ñëw pour jàppale ONU ci sàmm Mali waaw contre terroristes yi ñu ne leen waaw ba ñu laajee loni ne contingent bi de ñun de yëguñu tinuñu xamuñu. Côte d'Ivoire bi ñu waxee ne affaire bi ONU la mission bi jógee waa ONU ñoo envoyé soldats yam biir Mali pour ñu sàmm kaaraange malien yi dégg ngeen wax ji
Maliens yi tamit dégg li leen gaay wax ñu woo à ONU pour am si lu leen leer si waxu ivoirien yi. ONU tamit dégager ay responsabilité maanaam génn si ba set ne moom envoyé wul. déglu leen waa ji li muy wax am na solo te doy na waar si dëkk nag bu jaar yoon wala dëkk bu bëgg jaar yoon yaakaar naa yii di fi am te duñ si taxaw seetlu moom man xawma loolu man dinaa si taxaw seetlu waaw parce que daf ma jaaxal. contingent bi de ñun de yëguñu tinuñu xamuñu. ñoom yëguñu contingent bi dem waa ONU xamuñu ne am nañ contingent bu ñu envoyé Mali te waa Côte d'Ivoire ñoom nee nañ Maliens yi nee nañ waa Nations Unies ñoo envoyé effectivement seeni ay éléments biir Mali pour ñu sàmm kaaraange Maliens yi woo waa ONU ne leen ah sama gaay ñun actuellement nii jotuñoo envoyé wuñ kenn histoire bi nii la demee. tinuñu xamuñu leen te binduñu ñoom binduñu ñu ni dañuy ñëw fii ñun xamuñu leen gis ngeen wax ji nu mu demee. loolu la l'ONU tontu parce que l'ONU tamit fu mu toll nii fulla bi nga xamante ne Mali am na ko dañuy moytu bu baax bañ a daanu ci pax bu ñu waxee loolu ñeneen ñi ñu ne ñoom dañoo yóndee militaires yi seen militaire la waaye dañ leen a yóndi pour ñëw garder ab benn compagnie boo xamante ne compagnie mu ngi ko tudd Sahel. xool leen waa ONU xam nga d'accord ñu dégagé nañ seen responsabilité waa Côte d'Ivoire ñëwaat nag ne en fait ñoom ñoo yónni éléments yi pour ñu sécuriser benn compagnie bu ñuy wax Sahel dégg ngeen. ab benn compagnie boo xamante ne compagnie mu ngi ko tudd Sahel xaw ma naka une compagnie sahélienne xaw ma Sahel Airline xaw ma Sahel naka la tudd waaye compagnie boobu ki ko moom Allemagne la tudd waaye beneen surprise bi am ci biir compagnie boobu tey bi Chris Yapi defee liggéeyam ba mu feeñ tey ci suba si dañoo gis ni ndeke yoo sama gaay ndeke yoo ndekete yoo ni ko xale yi di waxee compagnie boobu ki ko moom mooy Alioune Sall ba ca Sénégal. moo delloowaat ko damay dem de damay arrêté de ji moom man mënu ma ko continuer. dañoo gis ni ndeke yoo sama gaay ndeke yoo ndekete yoo ni ko xale yi di waxee compagnie boobu ki ko moom mooy Alioune Sall ba ca Sénégal Alioune Sall 6 000 milliards yi mu sàccoon Sénégal lu ci gën a tuuti feeñ na tey. mooy compagnie sahélienne boobu nga xamante ne moom mooy andi woon soldats yi wàccee leen ca Abidjan jëlee leen ca Abidjan wàccee leen ca Mali compagnie boobu dafa yor ay avions yu bare boo ko limee ci ay 100 avions romb na ko compagnie boobu koko moom Alioune Sall la base compagnie boobu fi mu nekk mooy Abidjan la nekk. Abidjan lu tax mu nekk Abidjan mooy lépp loo xamante ne compagnie bi mu ngi koy liggéey bénéfice yi Alassane Ouattara da ciy am kon ñun suñu 6 000 milliards lu tuuti feeñagum na pour ndeke xam bu ëllëg jotee bu ñu naree récupérer suñu xaalis bu ñu jëlee nguur gi feeñagum na yàlla mu ngi ñuy jàppale ñu mun a xam ni ndekete yoo suñu xaalis Alioune Sall jël na ko ci ginnaawu Macky Sall ba ñoom nëbbatu nañu. daal di jàppante moom ak Alassane Ouattara ba créer benn compagnie aérienne ba ñu tuddee ko sahélienne ba compagnie aérienne boobu di servir Afrique yëpp parce que dégg naa ku bëgg a jël or ku bëgg a transférer or ku bëgg a yóbbu ay soldats ku bëgg a yóbbu ay ñi nga xamante ne ñooy liggéey si mines yi en Afrique compagnie boobu moo lay jox avion wala moo lay jox ay cargo pour li nga mën a yóbbu. gaay gis ngeen compagnie bi li muy liggéey maanaam kuy sàcc or ak pétrole diamant zircon cobalt lépp lu mënti doon
avion yooyu ñoom pare nañ pour jëlee ko génnee ko Afrique maanaam Côte d'Ivoire base la quoi en fait ci seddoo Afrique bi foofu base de départ la foofu jamono ji bu may xool dama naan moo remplacé comptoir commercial yi ngeen doon dégg ay Mali ay Gorée moo ko remplacé parce que jamono ji moom France moo ko dirigé carrément 100% Côte d'Ivoire 100% français la loolu moom di ngeen ci xam dara mais man dans tout ça man li ma jaaxal mooy Aliou Sall moom lan moo ko ci quoi en fait ba mu mën a moom compagnie boobu Sénégal la ñu nekk de mais affaire yi Côte d'Ivoire la xewee élément force spéciale yi ñu jàpp ci compagnie bi ñu demee ñaari avion yi ay avion wu compagnie wu Aliou Sall la te compagnie bi Alassane Ouattara daf ci am pourcentage da ci am wàll parce que ci la bokk xawma nag lam tooro buuru gere moom lan la ci am waaye war nañoo leeral carte gi mu leer dëkk bi kenn du ko réglé de affaire yi ay politique yii nii ay naxa sa xandang taxul dëkk bi avancé waaw tawareem de Sidi Lamine Niass kese mooy réglé dëkk bi. nit ñooñu ci biir Afrique presque yépp kon ay avion yu bëri la yor Alioune Sall moom nag Alassane Ouattara moom ni muy def foofu buñ ko joxee bénéfice bi nga xamante ne mooy génn ci avion bi Macky Sall tamit da day jël ay bénéfice ay projet yoo xamante ne fii Sénégal la amee ba nga xamante ne moom Alassane Ouattara day tànn ay nit si ay mbokkom si ay famiyom di leen yónni Sénégal ñuy gagné ay projet yi nga xamante ne Macky Sall moo koy defar biir Sénégal bu ko defee kooku tamit bu gagné projet yooyu bu ci liggéeyee ci projet yooyu milliards yooyu da ciy sédd Macky Sall comme ni ko Alassane Ouattara séddee Alioune Sall mu ubbi projet bi fële boo ci avion yi foofu en Côte d'Ivoire léegi ñoom ñuy séddoo suñu alal lii la crise yàppi jénnee tey sécurité bu mag ñu xam ni ndeke nii la ñu nekk di tong-tongal suñu alal suñu biir àdduna kon Adama Big Togo nga xamante ne mooy rakku Alassane Ouattara moom moo gagné li nga xamante ne université Ahmadou Makhtar Mbow. Adama Big Togo bi nga xamante ne mooy rakku Alassane Ouattara moo gagné projet wu université université Ahmadou Makhtar Mbow bi nga xamante ne tabax nañ ko Diamniadio moom rakku ki nga xamante ne mooy Alassane Ouattara Adama Big Togo moo gagné loolu te du maçon du ingénieur du dara milliards yi lañ ko jox pour mu mun ko jël di ko séddoo ak Macky Sall bu ko defee moom Alioune Sall tamit gagné ay milliards fii di ko séddoo ak ki nga xamante ne Alassane Ouattara ñoom daal seen biir famille quoi. lii moo xew ci li nga xamante ne ñoom bëgguñu jàmm am Mali pour ñu mun a continuer def seen business bu jàmm di am lii dafay jeex kon nañu fexe ba ñu def li nga xamante ne moom la français yi bëgg moom la occidentaux yi bëgg ba Mali gën a jaxasoo bu ko defee ñoom ñu continuer ñoom Alassane Ouattara ñoom Macky Sall embargo bi continuer woon pour ñoom ñu continuer di def seen business bi nga xamante ne bu salte bii nga xamante ne moo feeñ tey kon ginnaaw loolu adduna bi ñi xam ak ñi xamul ñëpp danañu xam li nga xamante ne moom la ñii di nekk di def waaye Mali am fulla ak fayda boo xamante ne mari deytaane mu ngi ci taxaw bu baax a baax te ci kanam rawul bët Mali commencé nañu enquête bi lii dina gën a leer encore ci compagnie bi nga xamante ne ubbi nañ ko Mali ba di rawale ay mercenaires ci biir compagnie boobu pour compagnie boobu mën a am ñoo xamante ne bu waxtu songu Mali jotee ñooñu ñu songu Mali enquête bi dina gën a law ba dinañ leen jàpp ñoom ñëpp su neexee yàlla ba ñëpp xam lu xew ma leen di gërëm di leen sant di leen wax ni tey lii laa leen andi woon. jaajëf sëñ bi gars yi ku mën a partagé nga partagé dinañ leen ko toppal ba mu sës enquête la loolu ci enquête gi la nag loolu rek dinañ leen ko andil waaw ndax foofu fii la réew mi toll amutul secret lépp fàngaaral lu waay di def assumer ko
te taxaw pare ndax lépp dafa leer. dégg ngeen li xew man nag sama gis-gis wax naa ko yow sa gis-gis war nga ko ci am ñu ànd libérer Afrique comme ni ma koy waxee dajji frontière yi booloo doon benn doxal sunu réew buñ ko deful français bi chinois bi arabe bi coréen bi ak japonais bi kenn ci ñoom xolal du développer sa réew ngay way di fecc di politique di campagne di dox ñaxtu ay soble bu manqué ñoom duñ développer réew mi de parce que dañoo weeru ci yow yaa tax ñuy dund waaye bés boo tëjee say robinet di nga comprendre lu bare ci seen tumranke kon Amadou Barrow Sénégal soo abonégul bouton bu xonk bi nga abonné soo abonné nag bul fàtte wàlla cloche bi ndax buñ dugalee vidéo nga bokk ci ñi koy njëkk a jot ci mbir li nga xamante ne moo nekk di xew Mali neneen caaw ba beneen yoon man la Arya Basit depuis Anglais. après ñu ñëw tëjaan gaay kii moom xam ngeen ko kii la gaay du wax waa lopsu moom la ñuy wax Sonko waaw ñu ne les noms d'une candidature décryptage d'une déclaration aux objectifs multiples en toile de fond l'éventuelle candidature de Macky Sall et l'affaire Adji Sarr. Mali, rapatriement du contingent sénégalais, la DIRPA rétablit la vérité. Maanaam li ma bëgg ngeen comprendre mooy Ousmane Sonko saa yu jógee di wax gars yi dañ koy déglu pour lan ñu koy déglu pour xool fuñ ko mën a tuumalee noo def ñoo andi benn point ci 1000 wax yu mu wax dinañ ci andi benn no déglu leen ko fii xool leen fii li mu wax sawaay daal daanoon na sawaay daal nangam man nag duma ko jugé noonu man engagement am ak détermination man laa koy jugé laa koy toppee te laa koy jàppale aussi parce que lu mu bëgg lu ko raw man laa bëgg ci Sénégal surtout ci Afrique moom lu mu gis ba mu jaral ko lii tey Sénégal ñun gis nañ ko yow gis nga ko keneen ak keneen gis na ko ne tekk ànd ci sëgg kon moom dafa jara déglu dafa jara jàppale dafa jar ñu wane ko waaw ñu wane ko mu xam ne carrément kat gaay yi aussi am nañ xel ak xalaat te duñ nangu kenn di leen manipuler muy manipulation bi gaay di wax ñee nee nañ kii day manipuler kii nee nañ ñee dañuy manipuler ku ci nekk nag dangay manipuler mais manipuler dans le bon sens ak dans le mauvais sens moo fi nekk kon ñu déglu ko pro ni ko booy di waxee mu sell mi Ousmane Sonko discours bi day andi développé ñu taxaw seetlu comme ni ko gaay di defee comme ñun tamit niñ koy defee comme ni ngeen ko xamee ci ñun kon pro mun nga dikk de présentation bi moom bu doyul ñu wax ñu xool ni ko ñun lañ koy gën a amélioré. ñu ràññee lañu ci politique ñuy kilifa parti bi docteur Diallo Diop Madieye Mbodj Adja Yacine Fall ak suñu doyen Alla Kane ak mboolem seen militant ak militante yi teew si di nuyu mbokki presse bi nga xam ne ñoo ñëw couvrir événement bi gën ñoo yombalal jokkoo bi ak àdduna yépp dañoo woote woon waxtaan wi muy bi njëkk ci suñuy waxtaan gannaaw bi ñu génnee ci élection législative yi
bu ma waxee bu njëkk suñuy waxtaan nag mooy ñun en tant que Pastef jëmm yoo xam ne day représenter Pastef parce que def nañ fi ay sorties yoo xam ne ñoo ngi ko seq ak suñu naataangoo yi ñu bokkal coalition Yewwi Askan Wi wala ñu sekk ko ak ñi nga xam ne mooy intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu tey nag dañ fee taxawee baatu parti politique bi ñu bokk muy Pastef les Patriotes war a waxtaan tuuti ak askan wi doore waxtaan wi ci jaajëfal askanu Sénégal ci lim ñu may ci jongante politique yi ñu génn di élection législative yi li ñu askan wi may ñun mënuñu koo natt parce que li génn ci urne yi mënu koo natt tuuti na trop pour natt li nga xam ne moom la ñu askanu Sénégal may li ñu askanu Sénégal may ma nga dooree ca pré-campagne ba foofu la dooree waaye dafa wëy ba ci campagne bi surtout ndax ku suivre campagne électorale bii weesu rek di nga xam ne la askan wi may Yewwi Askan Wi gëw mu ni am na keneen kum ko may ci wàllu mobilisation ci fépp ñu teew mobilisation yoo xam ne ay junni nit la tàmmu ci kenn koo xam ne jox nañ la ñaari dërëm pour nga génn ñëw tertu leader yi nga génn ñëw li ci gënoon a yéeme mooy topp ab caravane sur 3 kilomètres 4 kilomètres 5 kilomètres di daw léeg-léeg nga xaar caravane ba 2 heures du matin 3 heures du matin loolu ñun mënuñu koo xayma mënuñu koo natt amul prix ci ñun ndax politique nag Sénégal fi mu toll nii ñaar la ku dem jukki alalu réew mi randal ci ay milliards wër di fay ay nit ak di leen yeb ci ay kaar pour ñu dajel la ay mbooloo ak koo xam ne amoo lu dul sa kàddu amoo lu dul sa programme ak sa gis-gis te ay junni nit waxuma la sax di la topp waaye di dajale seen alal di joxe pour nga mun a dox ñaar yooyu moo fi am Sénégal kon ñun ñii féete ci ñaareelu pàcc bi. da ngeen de ñaari parti politique yi ñoo am Sénégal maanaam façon politique yi am ci Sénégal ñaari façon yi ñoo fi am ñetteelu façon bi nag mooy tawaremu Sidi Lamine Niass moom nag waxam du ko yeggali de parce que xam na fi muy waxee ak ni muy waxal tawaremu Sidi Lamine Niass pour yeggaleel. gannaaw bu ñu santee yàlla dellu santaat ko ndax it du suñu mérite buñ ci amee mérite as tuut la ndax nit def na lu ëpp la ñu def ñun ci politique te yàlla mayu ko lii kon dañuy dellu sant ci yàlla gërëm askanu Sénégal bu baax a baax ci kóolute googu waaye décrypter message bi nga xam ne jàngat bataaxal bi nga xam ne moo lalu ci loola parce que du rek ñu ngi lay topp nga naan maa fi nekk déedéet lan moo tax nit di la topp lan moo tax nit bàyyi yitteem di daw sa gannaaw lan moo tax nit dajale alalam yàlla xam na ni am na ay soxla yu jàmp yu mu ko mënoon dugal mu ñëw am lu mu ci comp ne mu ngi koy dugal ci li ngeen di xeex loolu mu ngi am benn tur benn baat lañ ko mën a nattee mooy yaakaar gi nga xam ne askanu Sénégal am na ko ci ñun du suñu jëmm du suñu personnalité waaye projet bi ñu leen gaar
bi ñu leen présenté ci juróom-ñaari at yi ñu weesu moo tax askanu Sénégal googu la ca bëri wala la ca ëpp laa gëm daal di am yaakaar googu ba di ko manifester noonu mu koy manifester. ñu dellu wax liñ doon wax saa su ne bu soobee yàlla askanu Sénégal googu du mus a am gàcce ci ñun yaakaar googu du mus a yàqe yaakaar googu du mus a tas ndax ñun contrat social la ñu waxanteeg askan wi mooy dañoo fasante kóllëre ak askan wi daa di tëddal benn charte boobu nag kenn ku ne am na lu la ci war la ñu ci war ñun mooy li ñuy def saa su ne féete ci côté askan wi di ko xeexal di ko leeral liñ ko nëbb di ko wax lu yàq réew mi di ko wax lan moo tere Sénégalais tey mun a dund gu naat ci jamono joo xam ne réew mi naat na loolu nag jàpp naa ni ñun suñu wàll ci contrat boobu ñu ngi koy dox ragaluñu ci ku ñu dóor ragaluñu ku ñu saaga ragaluñu ku ñu pexeel ragaluñu ku ñu sosal wàllu askan wi nag mooy moom it mu taxawe fi mu war a taxawe ndax benn nit du soppim réew benn groupe nit du soppim réew réew boo xam ne dem nañ ko ñu sënd ay bidóor leen boole ak politique ay relation judd na ci ñi leen de am na ci soppante am na ci jaar nañ ci épreuve yoo xam ne kenn ku nekk natt na moromam ba am ci moom gis ci moom da koy sëkk coalition boobu ñu tass na léegi politique mu kon nag nit Pastef dafa am taxawaay bu am ci coalition boobu ma réaffirmé ne tey la Pastef gën a bokk ci coalition Yewwi Askan Wi tey lay gën a sonn ci lépp lu Yewwi Askan Wi di def tey la ci gën a liggéey pour gën koo dugal am décision yi dina ñëw yi nga xam ne day concerné individuellement les acteurs de Yewwi Askan Wi ñaareelu ni Pastef Yewwi Askan Wi day gën a des ak gën a dëgëral interpol. gis nga réew mi yéex yàgg doon ay élection koy defar doon wate doon wàcce kenn doon yéegal kenn yéex yàgg révolution la ko koy gis nga réew mi yéex yàgg doon ay élection koy defar doon wate doon wàcce kenn doon yéegal kenn yéex yàgg révolution la ko koy gis nga réew mi yéex yàgg doon ay élection koy defar doon wate doon wàcce kenn doon yéegal kenn yéex yàgg révolution la ko koy gaay Ousmane Sonko moom discours am du changé li ma la waxoon démb bu xëyee tey loolu la lay waxaat ñaari nit ñi kay camp yi ñoo fi nekk maanaam ñi naan pro Sonko yi ñoom bu waxee dinañ jël wax ji yaatal ko defar ko xalaat ci tëggaat ko tas ko déformer ko modifier ko parce que am na solo ci ñoom buñ fa jógee nag am na ñi nga xamante ne moom ñoom maanaam waa pouvoir bi ñoom ñooy opposants yi ñoom moom bu waxee ba pare ñoom dañuy jël wax ji nag xool luñ ci mën a ŋàññi buñ ci amul luñ ci ŋàññi ñu modifier déformer tamit ne xool leen waaje lu mu wax tey moom daanu na fii nangam parce que boo xoolee moom actuellement waxam bu àndee 1000 wax benn wax ñaari wax ngay génn naan xool fii dafa juum xool fii waruloon waxee nii ñaari wax ne doone li mu wax du dëgg loolu tamit am na solo sa waay waxam te sa waay nekk na nit koo xamante ne boo ko joxee xaalis wala loo ko mënti jox yónni ko bu demee ba ñëw dina la wax li nga ma joxoon lii moo fi nekk
leneen léeg lii fii laa ko jot a jaarale fii la jot a jaar fii ak fii ak fii ak fii loolu tamit moom nit ku mel noonu la ci lim ñu wan ute nag ñi nga xamante ne ñun actuellement ñoom lañ dénk jamono ji di leen xaar ci fenn foo xamante ne ñun gisaguñ leen foofu ba léegi waaw te ku leen laaj ñu taxe la rebelle taxe la activiste terroriste lu ne leen lay yàq yaakaar na ñoom dina tax nit ñi wàññi wax wala ñu bàyyi wax moom sànq gaa yi nga am fu ñu waxee ak waxukaay di dund dinañ wax parce que li fi jot a jàll li fi jot a xew yéen bàyyi ngeen ci xel tegi ngeen lépp léegi nag man fii laay mën a yem di wax ne di leen jox dig daje ba fan yi ci yeneen i taxaw seetlu. présidentielle Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat am na sañ-sañ wi waaye loolu tasul coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk ñu boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi